wax nga ni ay diir maanaam nekkuloo fi loolu nag dafa bari ñu mu jaaxaloon parce que ay la yeween askan wi di lay gis di lay dégg ñu ci bari d'accorduñu ak yow ci say position mais ñàkkul am na ñoo xam ni dinañuy d'accord parfois ci li nga xam ni moom ngay xalaat kon sa absence boobu jaaxaloon na ñu bari mais li tax mu gën a jaaxal nit ñi mooy dafa nekk ci moment politique moment boo xam ni daanaka ci histoire politique gu Sénégal li ñu fi dund jaaxal nañu ci jamono boobu ci nga génn réew mi nekk bitim réew mais ci jamono boobu itam nga fi bàyyi ay wax yu bari daal yoo xam ni bi ñu dawalee gis nañu ne li nga doon wax yépp daanaka amewul ni nga ko waxee woon lu ci bari nag lu ci bari alors léegi Cheikh bëggoon naa xam d'abord lu waraloon dem bi bitim réew ci moment boobu ak lu waraloon dem bi bitim réew ci moment bi nga xam ni wax dëgg yàlla sa xalaat sa gis-gis ak sa taxawaay doon nañ ko fi xaar. waaw Pape lu tax nga may provoqué. provoqué mooy lan. lan laa wax lu demewul noonu. mais loolu dinañ ci dikk. moo waxal. non parce que yaa ngi ne ma dem nga bitim réew waxatuñu nga ne ma li nga dem waxal nañ toj kaas yi nañ tàmbali. Cheikh. yow da nga toog ci émission. waaw. ak Maïmouna Ndour Faye ci 7TV. waaw. nga wax fa ni amul kenn kuy bokk Pastef. kuy bokk ci élection yi. mosuma wax loolu. li ma wax leer na dama ne li éliminer Ousmane Sonko moo waroon éliminer Bassirou Diomaye Faye ci droit Bassirou Diomaye Faye le fait que mu nekk candidat du man rek la jaaxal juriste yu bari jaaxal na leen te bi mu nekkee candidat remarquel ni moom il fait partie des rares candidats yoo xam ni yeneen candidats dañu ñëw def recours contre moom avancer argument de droit yoo xam ni ku jàng droit wala sa xel màcc ci droit ngay xam ni argument yu wóor la. waaw mais amul succès. li ma wax dafa leer mais amuñu ci d'accord xam nga conseil constitutionnel. liggéeyam bi. ñii d'accord nañu d'accorduñu ci kaw Bassirou Diomaye Faye li ma waxoon dafa leer man d'accorduma waaye dès lors que conseil constitutionnel nee na bokk na yamuma foofu ma yokk ci ni comme conseil constitutionnel nee na bokk na dañ ko war a génne ci kaso bi mu campagne comme tout le monde man loolu laa wax loolu lan moo ci amul. mais Cheikh. c'est-à-dire bu passé loolu. waaw élection présidentielle yi nga xam ne ci la ñu génn. waaw taxawuloo woon nga wax ni kenn mënu ko gagner dès le premier tour. sondage yëpp. non wax nga ko wala waxuloo ko dès le premier tour. mais da ngay déglu ma wax la d'abord pour commencer Benno Bokk Yaakaar demul woon élection force de frappe Benno Bokk Yaakaar bu demoon élection Bassirou Diomaye Faye du am 45%. c'est pas possible mais problème bi mooy Macky Sall moom am candidat ba ci biir mu rocceeku bàyyi ko fa démobiliser camp am ñi waroon jàppale candidat bi yëpp dem taxawe ne donc élection bi ni mu demee ci bu mujj bi moo tax résultat sondage yëpp faussé Benno Bokk Yaakaar bu xàccandoo woon dóorandoo kenn du gagné au premier tour loolu ñëpp xam nañ ko mais ñëpp xam nañ ni élection bi Benno Bokk Yaakaar en tant que quantité amuloon candidat c'est aussi simple que ça. d'accord voilà. léegi nga dem bitim réew sama question ñu ñëw ci bala ñuy ñëw ci actualité bi lan moo waral temps boobu. mais temps boobu parce que politiciens yi ñoom mën nañoo toog di xoloog di xeex di ab dépense mais xam ne ñoom dañuy luxus xaalis man nag comme duma luxus xaalis faaw muy liggéey damaa liggéey woon dama jàngale ji woon. te moment boobu ngay choisir pour non dem jàngale année académique bi février laa waroon jàngale ba juin ma dem jàngale février ba juin le 1er février laa fi jóge juin ma ñibbisi dama jàngale ji woon Pape. ok.